jërëjëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 220 ans. Cristiano Ronaldo dina signé contrat bu sensationnel ak équipe bii di Al Nassr nekk fële sa Arabie Saoudite bu ñu sukkandikuwee ci ay sources yu wóor la star portugaise di Cristiano Ronaldo dina gagné at bu nekk du jege 200 millions d'euros par an ginnaaw ba mu amee les entretiens ak Piers Morgan. Cristiano Ronaldo doon dingat njiitu Manchester United yi loolu taxoon na Manchester United romp contrat am ak moom. Al Nassr nag bu ñu taxawee def seetlu ci club bi gagné na 9 fois lii di championnat bu Arabie Saoudite bokk na club bi gën a titré foofu ci Arabie Saoudite. Fabrizio Romano mi ngi dëggal li ni mel di xam ne ni amal nañu réunion ba noppi ngir vérifier contrat bi bu baax. contrat bi nag mi ngi dem ba 2025 amaale na ay accords commerciaux jërë ngeen jëf.